dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News lu bees am na ci mbiram Prodac l'observateur mi nu ko yeggee ma nga nuy xibaar ne parquet financier moo ubbi enquête bu décisif yéeni kaay bi ne bi lépp enquête bu sottee dana am lu xew journal bi yégal ñu ne juge d'instruction bailleur dossier Prodac booba moo soobu ci investigation boo xam ne yéeni kaay bi ne cabinet d'audit et d'expertise bu Abdoulaye Dramé moo ko cay jàppale booba lépp expert comptable yéeni kaay bi ne juge bi sant na ko mu def ab expertise xayma lépp lu soxal mbiram Prodac ci juróom benn fukki fan maanaam 60 jours léegi kon ne juge d'instruction bi la mu bëgg a xam ci boobu expertise bu mu santaane mooy lu soxal contrat yi waaye itam njëg yi nga xam ne moom la ñu fayoon ci mbiram Prodac mooma journal bi ne Abdoulaye Dramé expert comptable moom la ñu dénk booba lépp mission yéene kaay bi ne mission yooye ñu dénk booba lépp expert ñeent la te fi ak juróom benn fukki fan war naa jox juge bi rapport am mujj lay dogal ci mbiram Prodac mooma mbiram Barthélémy Dias nag yéene kaay bi ne ba tey coow li fayagul ndax moom Bart journal bi ne démb daje na ak taskatu xibaar yi yekk Keteme Diagne Ndiaye ci juróom-ñett fukki milliards yi ñuy organiser Jeux olympiques de la jeunesse Barthélémy Dias ne leen je serai l'absent le plus présent dans vos rêves et vos cauchemars ne leen seeni gént maa cay ne ndax bu ngeen di nelaw man ngeen di gis Barthélémy Dias ne ngir billet d'avion yeeg lekk gi rek gaa yi nar nañoo dépenser luy tolloog ñaar fukki milliards Barthélémy Dias dolli ci ne ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng moo tax bëgguta polémique ak ñenn ñi waaye nag buñ ko poussé ba mu sës lu ne mën naa xew lii quotidien ne li xew kay mooy Barthélémy Dias daa yóbbu xeex booba ca bitim réew xeexub ville de Dakar mi ñu sepp ci Jeux yi Dakar 2026 yi mu ni loola danañu ko joytu fépp fu nu ko war a joytoo comité national olympique sportif sénégalais di CNOS Barthélémy Dias ne du moom moo signé contrat dot bi tax ñu mën a dalal xew-xew booba di JOJ Dakar 2026 Barthélémy Dias ne en tant que maire de Dakar kon man maay président comité d'organisation bi Bart dëggalaat ne ba tey mooy mairub Ndakaaru Walf Quotidien yeggee ñu yooyay kàddu Barthélémy Dias teg ci ne démb daa gëmm rek dóor ndax bam pare ci Diagne Ndiaye ak ñamu àndal ci comité JOJ bi dal na ci kaw Ousmane Sonko dal itam ci kaw justice bi mu ne dañu leen di sant ñuy def Barthélémy Dias ñaawloo noonu recours am yi ñu gàntal waaye itam garde corps am yi ñu tëj waral journal ba ne Bart tire dans le tas l'info ne li ko metti yépp démb kay moom Barthélémy Dias yebbi na ko ci kaw Ousmane Sonko justice beeg Mamadou Diagne Ndiaye ak ñamu àndal waaye réew mi quotidien mi ko tuddee Boy Dakar ma ngay lim ñeenti njumte yu rëy yu Barthélémy Dias def te mu dugal ko ci jafe-jafe yi mu ne tey waaye teewut ca révélation ba tey Barthélémy Dias a nga naan je suis toujours le maire de Dakar directeur général bu Air Sénégal moom enquête ci lëkkaloo yu tey xelam la xëy yéene kaay ba ne les connexions douteuses du DG lim ca entreprise Iris bi nga xam ne mooy promoteur ba tey représenté ay concurrent wu compagnie nationale booba di Air Sénégal Air Ivoire ak Flynas ay partenaire u Iris lañu yéene kaay ba ne ñooña foo dem fekk leen fa yéene kaay bi ne xeli teey na ci location avion yi ngir aj gi ñu bari ca liggéeykat yi journal ba ne dañoo jug taxaw lànk ñu yóbbu leen ca 2AS waxtu woowa libération ne Sogepa moom ma ngay récupérer alal jiñ amel état ci waaye booba lépp journal ne ñu ngay expulsé di génne waate waaye it procédure yu baree bari sumbu nañu ko ci kanamu tribunaux yi ñu des ca booba lépp journal bu ñuy yóbbu ca école Jacques Mimran bu Richard Toll journal ba ne directeur ba lañu jàpp ngir pédopornographie journal bi ne français booba am juróom fukki at ak ñeent ndeke yegg na ci xale yu bari boole ca dalee na filmé woon jël seen vidéo yooya dugal ko ci ab site pédocriminel journal bi ne loola lépp nag ba nu ko jàppee lañu ko gis ci téléphone am tax ñu yabal ab délégation judiciaire ngir mu def ab enquête ba mën a identifier victime yi xam ñan la def ñaawteef googa Vox Populi ne ñaawteef weesuwul la am démb ca département bu Koungheul journal bi ne xeex bu metti diggante ay sàmmkat ak baykat moo am ca Junto yéenekaay bi ne village booba nekk ca Idda Mouride tuutee des démb musiba mbaba kumba am fa yéenekaay bi ne ndax baykat yi sàmmkat ya dañ leen a songa ki jaase cor leen ko ba maara deytaali Cheikh Oumar Anne moom ca kanam tribunal la nar a xeexi jeeg Oumar Sow ndax Vox Populi ne ministre ba woon daa porté plainte Oumar Sow mooma ngir kàddu yi safaana yu mu yëkkati ci kawam waaye itam ay tuuma yor bi moom ma ngay tuumaal ñenn ñu bokkoon ci nguuru Macky Sall ne seen loxo dafa taq ci ne caxat-caxatee suuf sa ca Ngor Almadi daggal ci malien yi di Boubacar Yara ak Ousmane Jig ay terrain wu 1500 mètres carrés ak 1224 mètres carrés journal bi ne njëgu terrain yooyu ñu ngi toll ci 1 milliard 500 millions ak 1 milliard 224 millions waxtu woowa tribune ne askan wi lottu na ci njëg yi cher yi njëg yi wéy di yokk te gouvernement bi yéenekaay bi ne mënu cee indi benn explication waral Abdou Mbow bind question Serigne Gueye Diop ngir mu ñëw taxaw ca assemblée nationale wax ak askan wi wax leen li waral diwlin gi cher lool ci Sénégal te Sénégal di bay gerte wax leen it li tax suukar amul waxtu woowa compagnie sucrière sénégalaise di xamle ci yéenekaay yu bari ne
ne suukar su doy ma nga ca Richard Toll. ca Pastef moom Le Quotidien ne Diomaye ak Sonko ñoo janoog seeni militants yi nga xam ne lépp seen bopp lañ ko bëggal. journal bi waxee noona ci coow li am ci yenn nomination yi Abdoul Aziz Diop bu Forum Civil la mu ca jàpp mooy crise d'autorité moo am ca Pastef. Point Actu ne lii daal moom guléet la ci parti politique ci Sénégal liberté d'expression et de ton bi am ci Pastef. journal bi ne mëstaam ci réew mi parti politique yi bari ba yegg ci lool tax président de la République ne dañuy dem ci rationalisation waaye boobaleb rationalisation Sud Quotidien daf caa gis ne demuñu ca dikkuñu ca maanaam dañuy avancer à reculons di dox mel ni kuy dellu ginnaaw. chômage bi moom Dakar Presse ne delluwut ginnaaw ndax yegg na ci 20% yéenekaay bi ne ANSD fësal boobaleb xayma. Las ne chômage bi kay mi ngi ci 20,3% yéenekaay bi ne daa yokk bu nu ko méngaleeg daaw. boobaleb journal it xabaar ñu ci exploitation pétrole bi ne Sangomar lañu doon xaar ca moom joxe na lu ko ëpp. journal bi ne luy tolloog 11 millions de baril lañ fa doon séentu waaye 16 millions barili pétrole moo fa mujjee génn. muy xibaar bu neex bu ministère de l'énergie fësal démb. kàddu yi Emmanuel Macron yëkkati barki démb Direct News ca la ne ba tey yéenekaay boobay laaj diggante France ak Afrique ana kana war moromam. Le Soleil ne mbiram base militaire française yooye ci Afrique ci tëj la dooree waaye ci xotteeku la mujjee. journal bi junjee noonam bii coog mbaaloo gi ci mujjee am diggante Emmanuel Macron gi yenn njiitu Afrique yi. njiitu gouvernement bi Ousmane Sonko ni mu tontoo Emmanuel Macron Abdoul Mbaye premier ministre woon ca Walf Quotidien ne ànd na ci waaye nee na mbiram affaire étrangère chef de l'état képp moo ko war a gérer te itam nee na yu am solo yooya buñ ciy waxati buñ ko rek yemale ci ay poste personnel maanaam wax ci réseaux sociaux yi nanu ko def ab communiqué officiel ñépp xam ne lii nuy wax lu am fayda la foofa la ñuy taxaw ñun tey ñaanal leen kenn ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.